الحمد لله الذي من علينا بالإيمان والإسلام وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام وأحل الحلال وحظر الحرام ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده وما أفاض علينا من النعم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، واعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وها أنا ألقي عليكم من هديه عليه الصلاة والسلام خمسة أحاديث في خمسة أمور، فألقوا إليها أسماعكم واعملوا بموجبها لعلكم تفلحون. الأول، قوله عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله في الصلاة وما ملكت أيمانكم. وتقوى الله في الصلاة أن يصليها بخشوع متذكرا عظمة ربه، وأن لا يسهو عنها أو عن تسوية صفوفها أو عن إتمام ركوعها وسجودها أو عن فوائدها. قال تعالى في ذلك: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الثاني، اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فإن الله يصلح بين المؤمنين يوم القيامة. رواه أبو يعلى. وإصلاح ذات البين بإزالة الشحناء بين الطرفين، فإذا صفت القلوب واتفقت الكلمة وعادت الأمور إلى مجاريها عاشوا سعداء وهابت منهم الأعداء. مبوك جلدي غناو بنيو تودي ماغو يالا تبارك وتعالى نيونجي تروخلو سي كانامم ديكو سبال اند ديكو سانت دي فدالي سور باس باس سي موم دي سيدي دي گم دي دگل ني امول بن بور بو ييو جامو جامو گدي جارين نياك جامو گدي لوري كودول يالا تبارك وتعالى ميغا خامني كين بوكالي وول اك موم درام سي نغورم بو سلي ñogi cede di gem di deugal ni sangu bu teddi bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yalla la di jaamu yalla bi mu tan jital ko ci kanamu xet yeb ngir gamu omal len ci lu yalla geureum yenn yalla sax ci di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu selli ak sahaba yu teddi ak tabi'ina ba ila yawmiddin yenn ñu ci yalla bokku boole mbok julit yi ñongi len di yeesal denkana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mud hadith bo xamni bukhari ak muslim rahimahumullah ñoko solo wax ni sang bi neena alayhi salatu wassalam kep ko xamni waxtu yirimandi khutba wax nga ci sa mbok nopil feñal nga ñak teggin ci hadara yalla su boba am lo juma su ñibbe da nga fay tisbar tek tay ni kep ko xamni waxtu yeliman di khutba wax nga sa mbok chit yak ki wax nopil yene mbok atte su boba it na la birni am lo juma waxtu wo ñibe da nga fay tisbar mudi denkana yu mag yo xamni ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermane ak ngeneel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu umtu ben julit. فتبارك الله سلول ويبقى يتدي
ñongi delu ci wat ci bis bi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutba tay mi ngi jëm ci at tahdhir min khamsati umur jurum mbir yo xamanteni den ñuko téré ci diiné ji ak sunu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñongi denk sunu bop di len denk ragal yalla te ñu xamni wax ji gëna wër moy alquran tir yalla bi yoon wi gëna jup moy sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ñaan mbokk ñu tewlu deglu hadith yi nga xamni sallallahu alayhi wa sallam mo ñuko wax muri juroomi téré yu aju ci juroomi hadith kenn ku ne war ko fas tabarakallah ngir seen nokoy moyto mu jurul la taxé aduna ak al-akhirah ba ca jitu yaronte bi neena sallallahu alayhi wa sallam اتقوا الله في الصلاة وما ملكت أيمانكم ما نجلن دينكو رجل يالا سي جولي اك رجل يالا تيلن يالا دينك تي مودي نجابور جي مودي سخناي مودي دومي مودي نيلي ليجي يالا نيك سين كانام دي سين كليفا تبارك الله رجلن يالا سي جولي نك مودي سامونتك جولي جي تي لاب غاتا ورا نك سامونتكو ci toroxlu ga ci wara nek ak ragal yalla ga ci wara andumur andal di tewlu ci rak bu ci nek taxaway bu ci nek ak rukko su jot magay borom bi te bagn ko sagane sore wi su julli kay ba samonté taxaw ci sappe yi matal rukui matal sujudi ak lepp la ci aju ngir ga tabarakallah ga am ngeureumul yalla ci baye xel ci li yalla wax ci alquran fa waylun للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون ني الكاري نيلنا ديك سا جهنم نيلنا نيغا خامي دانيو جولي ساغاني سين جولي موي كوي جولي تي املو نياب ولا جولي كيب كيب دو ماتال سجود دو ماتال ركوع بو اندولك تيولو اندولك دال اندولك تروخلو لولو دا فا جورون نيفتي الكاري والعياذ بالله يان ناني اومب نياارلو تيري بي اتقوا الله واحرحوا ذات بينكم نيناني راغال يالا تي ديفار سونو ديغنتي ديغنتي يو خاجام يي ديغنتي وي جور اك نجابوتام ديغنتي بروم كير اك سخنام ديغنتي سيرين اك طالبين ديغنتي جانغالي كات اك كاموي جانغال ديغنتي كي ليجيي اك كاغي ليجيال ديغنتي يويو سو خاجامي نانيو تاخاو تي ديفار كا صلاة السلام يالا نين بيس بنچما موي تاخاو regl digeunte yaqoon kon nak defar ko fi balañuy egg ci kanum yalla mo gën tabarakallah digeunte bu yaqku nak moy digeunte yo xamni añaan mo nek ci bir xol ya non non mo nek ci bir xol ya ak bañante yoy tabarakallah da fay indi fitna do liggey do jamu yalla do noppru tabarakallah suñu ko daqay nak ba xol yi nat kaddu yi depo nit ñi and bokk nday bokk bay yermante tabarakallah dañu dundu gu neex dundu gu nat and ngeureumal yalla ñettelu di kané bi ittaqullah wa a'dilu bayna awladikum kama tuhibbuna an yabarrukum rawahu at-tabarani sallallahu alayhi wasallam ne mi ñuy denku ragal yalla te mandu ci ni ñuy yare njabot ci kep ku bëgg ëlëk sa njabot téral la top sey santane dang koy yar yar bu rafet yar go xamni mandu mo koy lal kep ku am ay njabot tabarakallah am ñodi jël tek len ci kaw ay ñoy deggat wala am ñoy jox am ñeneen nga beddi len jox goor ñi bayyi jigen ñi wala jox jigen ñi bayyi goor ñi wala am jabar ju bes jël ay domam def sawet jël ñu sa dess jël da ci biti neena lolu du jurudul sen digeunte yi non non ak bañante tabarakallah ak bo wedd yalla kon way jur yi nañu len mandu ci yar bi ñuy yar njabot ci bir keur yi tabarakallah te bañ am ci ben ku ñu gënalaté ak morom ma ñentel bi ittaqul hajar al haram fil buryan fa innahu asasul kharab sallallahu alayhi wasallam ne ma ngi len di denku ragal yalla kuy tabax keur mba lu mu don nga tabax ko ak doj moy tabax ak doj bu haram moy lan
moy dattu luy mabal keur ak diko gental moy doj bo xamanteni alalu ger nga ko jënde nga ko liggéeyé mba alalu carte khalis loterie wala khalisu drok mbala khalisu tiach ak yu mel né ñaata yon ngay gis keur guñu tabax ak alal ju lewul alal ju haram tabax ka bamu ni gagne rafet car meuble ko yeb nek ci bir buñu dem ba jamono mu soob yalla ben beccëk mu xey suba keur gi ma bu ci kaw njabor ga ndax lak lalon dara selu ca daru ci won yalla uma zaramuhumullah yalla du togn wala kan anfu yadhlimun ñom ño toñon sen bop ndax jëllu lewul diko tabaxé ittaqullahu fi hadhihi albahaim farkabuha salihah وكلوها صالحه رواه الامام احمد ني ما لي دنك راكل يالا سي بايمي جورغيغا خامني ام نيو سي وار مباب نانكاي وار مبا گليم ولا فاس اك يني دوندي مودي گناري ولا خاري ولا بيي ولا ناغي ولا گليبي بوم تي دور نينا كيب كو خامني ياغي ام بوسي وار مودي مبام ولا فاس تي مو اندك جانغورو mi yeg metti ci mom bayima bobule nga seuf ke lumu atanul fa innaha tashkuhu ila allah alalim bi halha bayima bob dana joy metti wo dana ko joy yalla ni ko diwde seuf na mu lumu atanul ci mangi and ak jangoro ci fala budde yalla dina ko fayul togn bo ñu ko togn niki nonu ku yore jur diko jaay mo xam xari la mo xam ganar yi la ak ni dunde dem wulani xar momu re mba ganar gogou mi ngi and ak ben febar nga neub ko jaay ko febar bobu dana lor ñu bare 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 ku ci gañu ak lu lu ci mën ci dal yow mi ko jaay te xam la ca nekkon ya gaddu bobu le bakkar ayyuhal muslimun nawwiru qulubakum wa aslihuha bil iman billahi al qawiy al qadir al aziz al qahir sama bokk julit yi ñu ngi denk suñu bop te di len denk ñu label xol yi leral deñ yi leral deñ yi nu lañ koy léré ñu fexé ba tilimu jikko yu ñaaw raxas ko suñu ay deñ défar suñu ay suñu liman gën ci taaj gëm yalla ak wétal yalla ak ragal ko di téwlu fuñu tollu mandarga yalla yi ñu wër ci asman yi ak bidew yi jënté gu wër noor ak nawet tangay ak sedd tabarakallah ñu yu woté yalla ci lamu ñu wo ni alquran qanunukum alquran moy sunu kilifa alquran moy sunu kilifa si lañu wër niito lamuñu tektal ña jaar ca lamuñu téré ñu bayiko war rasul qudwatukum sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy lañu tanal moy sunu royu kay moy sunnam famu jaar ak ay jikoom ñu jëm ca jaar mu nek sunu soppé ñu di soppem loolu lañu di dundé dundugu lew dundugu wer ci siratal mustaqim andak nak amalukum salihah di jef jef yu rafet wa akhlaqukum karima andak jikko yu tedd wa muamalatukum tayyibah di jefrente ak mindeef yalla yi jefrente yu rafet lolou kuko am da dundugu neex dundugu sax ci wer ak xel mu dal inshallah am na ngeureumul yalla dedugu aljana lolou yalla wax ci alquran ya ayyuhalladhina amanu taqullah وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم يني گم يالا گم يمو سنتان تگم ويتاي بامل رغال لن يالا تگم يونس صلى الله عليه وسلم اف سنام غير يالا جوخ لن تير تي يرمنديب جي ديف لير بو خامي مولين دي جيتال سين كانم سين ديجور سين چاموي lu yeen di def lu bax lay doon lu yeen di wax lu bax lay doon yalla jigal len sen bakar momi xam moy jigal rakom bi moy yoro yermandem bi ay rek doyon na kenn ku nek nitu ci ragal yalla top alquran defi sunna yen salam ngir yalla joxlo cer ci yermandem ndax ku yalla yerm taxangi aduna ak alakhirah ku tedd ñu salam niko ya rasulullah wax ba ci l'islam ben bar bo xamni ci lay japp ci lay tunku
duma ser kenen duma laj kenen lenen munike qul amantu billahi thumma istaqim rawahu muslim muniko waxal ni gemna yalla dina dundu nit ku gem yalla kon gem yalla dundit la nekkin la ci sa nekkin ci sa jamu yalla sa defrante ak jamu yalla yi ni gem ak di gemul nekkin la da ci woné tawhid da ci woné gem yalla da ci woné muñ da ci woné nangu dogal da ci woné yelmane da ci woné tabe da ci woné layibir ak yenen yo xamanteni moy woré ni mandar nga ci ku gem yalla la yan nañu yalla xir ci bopam depp lañu ak alquran saxal ñu ci sunna yerente bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam الحمد لله موفق العاملين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وأشهد أن محمدا الصادق الأمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد بوك جلدي قلنا ونجدلو تدو ما قل يا الله تبارك وتعالى سبارك وسمتك جلدي صلى الله عليه وسلم julli gudul dog imbal jabor gu seddi ak sahaba yu teddi ak tabi'in bi ila yawmiddin yan nañ ci yalla bokk bolé borom bi ñen ci alquran yen ñi gëm yalla gëm yu mu santane te gëm bi tay bamel sax leen ci ragal yalla ba su dédé ñew fekk leen ngeen di julit yu ragal yalla te gëm ko yen nañ ko yalla wërsegal bañu laajé sayyidina ali yun karam allah jall moy ragal yalla dafa tontu ni ragal yalla moy nga tit borom bi ci lu feñ ak lu neub ragal yalla modi jeffe alquran ragal yalla moy doy lolou new ragal yalla moy samontek bes ba ngay wuy sa borom ci xamulo kagn la nga samonté ak ragal yalla ak jaamu yalla ak top ko ak moytu bakkar yan nañu yalla xir ci lu mu gërem li nu kay may modi teunk ci lu yalla wax daf ñu sante ñu jubbo te du jubal daf ñu sante ñu di rafetal ak jokk mbokk ne téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew kep ku samonté ak denkane yalla yi insha allah taala mu jurool la texé aduna ak alakhirah ñoo ngi toroxlu and ak di ñaan yan nañu yalla bokk boole xol batu yermane fi diini wa dunya wal akhirah yan nañu yalla bokk boole jéggal suñu mboré seen bakkar yu jekk ak yu mujj yu feñ ak yu laq yu tay ak yu tay jeegal ko bepp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yan nañu ko yalla bal bal ke bepp julit fi diini o dunya wal akhirah yan na yalla doli jam ci reew mi doli jam ci reew julit yi sun way dew yi ci bir suuf yan na yalla eumbe len ci yermandem eumbe len ci jeegalam te yan nako yalla yaatal ba ëlëk ñun ñepp suñu ñëwé xaj ci yermale gog ak jeegal gog مولانا سونو سيرن الحاج ماجورسي رضي الله عنه يان يالا يوك ليرام اك اي سيرنم يان يالا يوك سين يرملك سين جيغل يان نيوكو يالا فايل جزاء المحسنين نجابور جي كفي ووتو سي دوم اك طالبي غور اك جيجين يان يالا ساخال سين جوبو سين دپو سين جابانتي بو رافيت بو نيو تيين دونا جيمولن بايل تيي بو جور غيرمل يالا يونتي بي صلى الله عليه وسلم سونو مبوك غامبيي يان في يالا واتي جام يان في يالا واتي جام yalla bu yalla tal ben safara yalla yalla delo ci xel yi delo ci sago yi insha allah taala bi hurmati alquran alazim allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la matrudan wa la mahruman bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin